أهلا وسهلا بكم في اللقاء الجديد معكم أستاذ عبد الله mbokki jullit di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax ne yéen a ngi seen canal Arab TV ngeen ànd si seen mbokk seen xarit Oustaz Abdallah tey nag ñu ngi leen di fas yéene indil mooy alxiwaaru fil xaafilati alxiwaaru mooy waxtaan fil xaafilati si bus autobus bi waxtaan day dox diggante passager bi ak as-saa'iq mooy chauffeur bi diggante chauffeur bi ak client bi arraakibu mooy passager bi moo njëkk a wax moo ne asalaamualeykum asalaamualeykum nuyoo la asalaamualeykum moo njëkk a nuyoo mooy bonjour assaa'iqu mooy chauffeur bi ne ko wa aleykum salaam tafaddal wa aleykum salaam tafaddal mooy dalal ak jàmm léegi nag arraakibu mooy passager bi ne ko ila ayna tazhabu hazihi alxaafilatu ila ayna tazhabu hazihi alxaafilatu mooy oto bi moom fan la jëm autobus bi fan la jëm bus bi fan la jëm ila ayna tazhabu hazihi alxaafilatu bus bi fan la jëm chauffeur bi daal di koy tontu ne ko tazhabu hazihi alxaafilatu ila washati almadinati tazhabu hazihi alxaafilatu ila wasati almadinati mu ne ko bis bi mu ngi dem centre ville bis bi centre ville la jëm loolu mooy tazhabu hazihi alxaafilatu ila wasati almadinati mooy bus bi autobus bi mu ngi jëm centre ville arraakibu mooy passager bi ne ko jayyidun uridu zahaba ila suuq mu ne ko jayyid mu ne c'est bien uridu zahaba ila suuq damaa bëgg a dem marché saa man marché laa jëm waaw gannaaw moom centre ville ba la jëm man marché laa jëm dina ma yóbbaale kon mu ne ko jayyid uridu zahaba ila suuq jayyid uridu zahaba ila suuq mooy bien je veux aller au marché as-saa'iqu ne ko as-suuqu qaribun min hunaka as-suuqu qaribun min hunaka chauffeur bi ne ko marché bi jege na lool marché bi jege na lool fii loolu mooy as-suuqu qaribun min hunaka marché bi jege na lool fii arraakibu ne ko kam samanu tazkirati kam samanu tazkirati mooy passager bi mu ne ko kam samanu tazkirati mooy billet bi ñaata la billet bi ñaata la combien coûte le billet billet bi ñaata la ash-shaa'iqu ne ko samanu tazkirati 500 francs gis nga frankin mooy franc CFA mu ne ko samanu tazkirati mooy billet bi mu ngi jar 500 mooy 500 francs waaw billet baa ngi jar 500 francs loolu mooy samanu tazkirati 500 francs arraakibu ne ko tafaddal haza al maal tafaddal haza al maal mu ne ko voici l'argent mu ne ko xaalis baa ngi nii tafaddal haza al maal ash-shaa'iqu mooy chauffeur bi ne ko shukran ijlis huna min fadlika shukran mooy jërëjëf merci ijlis huna na nga toog fii toogal fii min fadlika s'il vous plaît toogal fii waaye s'il vous plaît voilà arraakibu ne ko shukran jazilan mooy merci beaucoup shukran jazilan merci beaucoup kon tey fii lañ leen di yemale incha allah bu ñëwaatee ñu indi leen beneen darsu kon haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh fi amaan